alhamdulillahi rabbil alamin inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu ilayhi yarji'u al-amru kulluhu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu saahibi liwaa'il hamdi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaaril aziim amma ba'du ayyuhal mushaahiduuna al-kiraam fi télévision Sunu Label TV nuhayyikum bi tahiyyatil islaam tahiyatan mubaarakatan min indillahi tayyiba wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokki jullit yi mbokki téléspectateur yi nga xam ni yéen a janook seen télévision bii di Sunu Label TV mboolem fu waay ne ci gox yu fasantikoo yi moo xam ñi ci réew mi la moo xam ñi ci biti réew ñu ngi delluwaat di joxe loxob xol bi ginnaaw bi nu sante sunu borom julli sëlmal ci sangu àdduna ak laaxira nuyu leen ziyaar leen ndokkeel leen tatagal leen sàkku ci yéen ay ñaan waaye ñaanal leen yàlla mam jàmm am yërmande am barke yàlla ne la bokk na ko defal mën ak yéen nuyoo beeg ziyaar bi jiital ci ñu yàlla jiital ca muy kilifa diine yi ñaan sunu boroom la nekkoon ca seeni maam yàlla na dotte ko ci seen kaw ziyaara bu baax ndokkeel sunu waajur yi nga xam ni ñooñu bokk njaboote ñaan yàlla na la dollee guddal fan yi ziyaara boroom xam-xam yi ñaan yàlla na la may nu nuy wéralante te bañ di werante ndokkeel sunu kilifa Alaaji Idrissa Diop ziyaar ko ndokkeel ko mu yóbbaale rakkam yi ko bokkal yépp géew tabarfakallah ziyaara nag ndokkeel ñaanal bu baaxit suñu directeur Hadj Makhtar Silla ne la taxawul ñu ko biir ak biti ak mboolem nag personnel bi ne ci wetam ànd ak moom ci liggéey bi di ko jàppale su ma tuddee soxna ay dama yóbbaale ñëpp géew mbokk yi dellusiwaat nañu ànd ak yéen ci seen émission Jilsatu Nabi di jataayu Seyduna Muhammad wi ni ngeen ko miinee suba su ne ñu ànd ci tabarfakallah démb man ak yéen ñu tàqalikoo ci ñetteel bi nga xam ni sunu borom moom la bëgg ginnaaw bi mu joxee ñaaram moom yàlla ma waxoon leen démb na ñetteel bi jeexul nag dañ koy waxtaane parce que bu am solo la te mooy wa badanun alal balaa'i saabirun mooy lan ñetteel bi yàlla bëgg ci àdduna nee na mooy yaram wuy muñ nattu yaram wuy muñ nattu ma wax la démb ne la seex na seex saat bu ne ne wasbir alal balaa'i in ataaka waalam bi anna allaha bi anna daaka min mawlaaka nee na nga yëg ni loolu yàllaa ko teg sa kaw nee na muñal nattu bu daal sa kaw bu ko jiiñ kenn nag nañ ko jiiñ yàlla nee na mooy tax mu woyof ci yow mooy tax mu wàcc ci yow mooy tax nga bàyyee ko moom borom bi mbokk yàlla ne na bëgg naa yaram wu nattu di dal an abi warada an muhammad bun muslim ila nabi sallallahu alayhi wa sallam nee na anna rajulan qaala ya rasulallahi zahaba maali wa thaqama jismi fa qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam laa xayra fi abdin laa yadhabu maaluhu wala yasqamu jismuhu inna allaha ida ahabba abdan ibtalaahu wa sabarahu nee nañ dafa am benn waay abi warada an muhammad bun salim la ko jëlee moo nettali ne dafa am benn waay bu ñëw ci yonent bi fekk Moustapha toog mu ne ko yonent bi man de sama alal dañ koo jël beneen biit sama yaram tawat na te jamono ji sama alal la ngi wàññeeku ma ne woon naa ñëw laaj la lan mooy solution ak luy pexe nabil Moustapha ne ko li ma lay conseil daal mooy laa xayra fi abdin
ab jaam moom du am yiw mukk laa yadhabu maaluhu wala yasqamu jismuhu nit koo xam ne alalam du wàññeeku yaramam du tawat yonent bi ne nag kii moom amul yiw maa la ko wax su dee nag yiw ngay wër moom nangul sa alal nay wàññeeku nangul sa yaram nay tawat bu dee conseil nga may laaj nee nga sa alal daa wàññeeku sa yaram daa tawat xamal ni yàlla nam ci yiw ndax laa xayra fi abdin laa yadhabu maaluhu wala yafqamu jismuhu ñun nag Moussa moonte ne ñaari de ñun sens contraire ba lañ def ñun ku yëg ne sa alal a ngi wàññeeku da nga naan yàlla xam naa damaa ba ku yëgit sa yaram a ngi tawat da nga naan xam naa ne yàlla damaa jéppi fekk déedéet sens contraire nga wax de maytul dama ne ki ngeen seen kay alalam wàññeekuwul kooko war a tiit ki ngeen seenit yaramam nattu dalu ko ca kooko war a tiit waaye yow mi sa yaram nattu di dal sa alal nattu di la ci dal yow moom bul tiit neel yàlla ànd ak man ñu ne foo ko teg nga ne waxi sayyiduna Muhammad moo ne inna allaha iza ahabba abdan ibtalaahu wa sabarahu yonent bi ne yàlla bu bëggee ab jaamam da koy teg nattu ba pare may ko muñ foofu lay xamee ni moom yàlla bëgg na jaam bi nee na da koy teg nattu ba pare may ko muñ ami Moussa nanu jàngal sunu bopp muñ Seex Xaaji Abdul Aziz Si Dabbaax da daan wax naan wa kullu ma qadarahu alqadiru narda bihi fa innahu jadiru wa kullu ma lépp loo xam ni qadarahu dogal na ko moom yàlla alqadiru muy dogal moom miy dogal lu mu dogal ci sama kaw narda bihi dama koy gërëm fa innahu damay xam ni loolu jadiru moo yey looloo war a am looloo war a am mbokk yi xam nga luy sunu problème ñun bi ñu jàppee ni bu yàlla dogalee dara ñu jàpp ni loolu warul am ñun boobu la ñu am problème Moussa xanaa ñun ñu ngi amee problème bi ñu tàmbalee maanaam di dëkkonteeg yàlla xam nga am na loolu dëkkonteeg yàlla la parce que yàlla organisé nga ne ko noonu dañu ko organisé ñun dara du dal sunu kaw ba ñu delloo ko yàlla am na keneen kuñ ko jox looloo andi problème yi de xoolal Moussa ku feebar sax am nga kooku jiiñ allahu akbar ay mbokk yi waa mbokk yi yàlla jël engagement am ne man damay feebarloo maanaam yàlla teg la feebar nga wut kooku jiiñ ne diw la xool yi ma doon xool keroog waa mi man daal bëggoon naa ñu changer sunuy parole tuuti quoi ay xool rek ay xool nga jiiñ ko sa feebaru démb mais du noonu yowit mbokk mi jàppal ni sama boroom moo waxoon ni bu ñu demee ba weer sàngam at sàngam nangam dana ma dal loolu dañ koy gëmaale mbokk yi nag ay jullit lañ nag donte fagaru am na mais dama ne ay jullit lañ nag nañuy gëmaale ne yàlla it daa organiser addunaam wi nee ko la weñaar loxoom de laa jabdu ne wa kullu ma qadarahu alqadiru man de jàpp naan lu yàlla dogal narda bihi damay gërëm fa innahu damay gëm ni loolu jadiru moo yey moo looloo war a am mooy damay jàpp ne looloo war a am Moussa faaw ñu am gëm-gëm yooyu faaw ñu am gëm-gëmu mag ñi mooy gëm-gëm yi mag ñi amoon ba seen dund dal ba duñu jiiñ kenn lenn parce que Moussa kaay moo wax leen de am na ñoo xam ne bis bu ñu dekkee ba yàlla woo leen ci bureau ba am ku mu woo mu ñëw taxaw yàlla na leen yow yaa jiiñoon diw nangam billaay gàcc dina am foofu parce que bëri na ko dara dal nga wut koo ko jiiñ wóoru la de billaay wóoru la da ngaa ñaaw njort rek jëm ca moom ay mbokk yi nañu rafet njort ci jaam ñi te lu xew ñu delloo ko sunu borom nag maam Serigne Touba ne ko anta alqadiru alladi laa shay'a yu'jizuhu farud bi qahrika lii kulla dahahiin anta alqadiru coow lee bari rek mais Serigne Touba ne na ko coow lee bari rek mais yaay dogal coow lee bari rek mais yow yaay dogal dëggal Serigne Touba ne na ko anta alqadiru anta la ko wax nag yow mii yàlla yow mii laa wax coow lee bari rek ku ne naan diw la mais du kenn anta alqadiru yaay dogal mbir yi mo yow yaay buur ba nga xam ni laa shay'a yu'jizuhu amul lu jafe ci yow waaw Moussa wax naa ko fi ci benn émission yàggul bu dul démb di barki dem ma ne leen
mais koo xam ne moom ci kun lay doxee ci kun su ne kun ki te doon hôpital léegi mu wér su ne kun yow mi wéroon léegi nga feebar su ne kun yow mi amul woon dara léegi nga am ay millions su ne kun yow mi amul léegi nga ñàkk waaw moom koo xam ne ci kun lay dox kooku lan moo jafe ci moom wéral nit da koo jafe feebaral nit da koo jafe xëy may lay milliard da koo jafe xëy fekk nga amee milliard moo fexe ba doo xëy amati dépense da koo jafe dara jafewul sunu borom Sëriñ Tuubaa ne ko laa say a yujizuhu amul lu jafe ci yow fekk ku amul dara nga fexe léegi muy séddale teraanga jafewu la fekk ku yor bay géejal nga xëy fexe muy tàllal loxo di ñaan jafewu la fekk ku ñëpp tiim kenn ku nekk naan sa waay xam naa ni li mu dese bariwul ci fan mu dundaat ba jaale ju ñu bari jafewu la fekk ku wér péng di dox ay soxlaam ñu ne suba moom la ñuy jaale ji jafewu la yow yàlla dara jafewu la te billahi Moussa nii la demee xam ngeen ni lii moo fi am léeg-léeg am ku ñëpp tiim ba jooyoo ko moonte ni demaan na ci dëju ñu bari billahi lazi la ilaha illa huwa am ku wér péng ba dem seeti nit hôpital génn ndekete moom ki mu seete woon hôpital dina génn ñëw jaale ji ko mbokk yi la am de lii fi am waaw lii loo ciy dégg Moussa dañ ciy dégg ne li ko sëñ Tuubaa waxee dëgg antal qadiru alladi la shay'a yu'jizu billahi coow lee bari rek lu xew ñu am kuñ ko jiiñ mais yawa kon mbokk yi xam nga loolu dañuy dimbali ba nu mën a muñ bu ñu delloowee yàlla mbir yi rek muñ dana nu yomb waaye bu ñu bëggee jël mbir yi wut kuñ ko delloo rek mer day commencé am ci ñun ñaaw jikko lay commencé am ci ñun xeexante lay commencé am ci ñun mbokk yi nañu d'accord ni ku ne fi mu ne yàllaa ko fa teg ñu nangu ndogalu yàlla yi ku ne it li mu yor yàllaa ko ko jox ñu nangu ndogalu yàlla yi dañuy dimbali ci sunu dund ba ñu am tranquillité muñ ci nattu yi ala farda maa yaqdil ilahu bi mulkihi mam Cheikhul Haaji Maalik loolu la wax daf na ala farda maa yaqdil ilahu bi mulkihi dama lay ñaan gërëmal lu yàlla dogal man Cheikhul Haaji Maalik maa la ko ñaan déggul Alaaji Maalik nee na dama la koy ñaan yow jaam bi gërëmal lu yàlla dogal fa fiihi yégoo ni gërëm ndogalu yàlla redan mooy maye ngërëmal yàlla mais man bil mutii yusibu ci ngay amee yoolan Moussa li ñuy wër te mooy julli yi pour wut yool la aj màkk yi pour wut yool la sunu yoonu Tuubaa yeeg yoonu Tiwaawan yi pour wut yool la sunu azaka yi pour wut yool la Alaaji Maalik ne kaay ma wax la nag yool bu gaaw baa ngi nii ñu ne ko bal la mu ne mooy fexe ba lu yàlla dogal nga ne d'accord mu ne bii mooy yoolu yaatu wi bii moo ëpp yëpp doole te yéen a ngi koy fawee ala farda maa yaqdil ilahu bi mulkihi fa fiihi rida man bil mutii yusibu sunu borom ne dama bëgg nit kuy muñ nat dama bëgg nit kuy muñ metit dama bëgg nit ku yaramam di am metit mu angu ko ba pare muñ ko mbokk yi nañuy bàyyi metit yi bu nu ko jàmbat sax lépp lu ñu métti rek nañ ko delloo sunu borom waaye bañ a mel ni tabar fa kàllaa séeréel ba nopp bay métti mu woote ne maanaam nanu fexe ba lépp lu mu amoon ñu séddale ko te xam ne moom fi lay jaar day dem barzaq ma ne ko nag demagoo barzaq dalal nopp buy métti yóbbuwul kenn barzaq mbokk yi daal nañu fexe ba lépp luy métti bu dalee sunu kaw ñu delloo ko sunu borom waxtu we ma dab waaye wa badalun alal balaa isaabirun jeexul de mbokk yi dañ koy waxtaane waat waaye suba lay doon waxtu wi rek moo ma dab ma yemale foofu gërëmaan ñëpp santaan ñëpp ñaan sunu borom yàlla na defal ñu dégg ak topp bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam iza aradtum salamata al ardi fattabi'u muhammadan wa ariw hayatal umami mbokki assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu